alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala al-fatihil khatimi sayyidina muhammadin nasiril hadi ila siratillahil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, topp leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri, yéen ñëpp fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi maa ngi leen nuyu nuyoo bi gën a tedd yàlla jagleel ko xeetu sayidina muhammad yu gën a màgg. ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci kartanal yàlla tey nekk suñu ñetteeli jotaay ci kafaara bakkaar yoo xam ne bu ko jullit bi hittewoo rek yàlla jéggal ko ay bakkaaram ci mbaaxam moom yàlla ak ci yërmandeem ju law ja. loola bokkoon na ca fonk julli juróom yi te di jullee juróomi julli yi ca waxtu wa, fexe góorgóorlu timit di julli ya ca mbooloo ma. ku ko def rek yàlla jéggal la say bàkkaar. ba demee ci xadis ba, Usmaan ibnul Affaan dafa wax ne man tawadda wudu'i hadha thumma qaama yusalli salaata zuhri gufira lahu ma kaana baynaha wa bayna subhi thumma salla al asra gufira lahu ma kaana baynaha wa bayna zuhri thumma salla al maghriba gufira lahu ma kaana baynaha wa bayna al asri thumma salla al isha gufira lahu ma kaana baynaha wa bayna al maghribi. demeet ba wax ja jeex mu ne képp ku jàpp njàpp lu mel ni ma la melaloon Usmaan defoon ko, gisee woon ko ca yonantu ba, nga góorgóorlu ba julli tusubaar, la dox ca diggante tusubaar jaag suba ga yëpp ci bàkkaar yàlla jéggal na la ko. nga góorgóorloo te ba julli tàkkusaan, diggante tàkkusaan jaag tusubaar ja la fa dox yëpp yàlla jéggal la ko. timis ya noona, gexe ga noona, ba ca subawaat ga noona. kon ku takkoo julli waxtu du la faat, nga sàmmuwanteeg waxtu wa, sàmmuwanteeg laab ga, sàmmuwanteeg mbooloo ma, waxtu wu ne nga nekk ci, bis bu ne nga nekk ci, yow booy dee day fekk nga set wecci deseetoo benn bakkaar. kon bokk na ci li kafaara bakkaar fonk julli ca waxtu wa. soo amul nganta nga defee ko ca mbooloo ma, soo amee nganta nga door a julli yow kenn. te boo jullee yow kenn gis keneen koo xam ne moom kenn julli woon, julli haat leen yéen ñaar ndax ngeen am mbooloo. soo julli woon yow kenn gis kuy door di julli, yéen ñaar bokk leen ngeen julli, moom mooma nag na la jiite moom ma jullee gutoon. ndax yow mii xasoon julli dangaa nekk shibhul mutanaffil, dangaa niru kuy naafila. ndax Xalil dafa ne mufawwidan, dangay jooyal, yàlla xam ba ko ca neex lay def farataak yooya. su boobaa nag kon li gën moom mooma na jiite. bu fa keneen nekkee sax sib nañ yow nga noddu, sib nañ sax yow nga liqaam. yow daal liñ bëgg nga doon maamoom ngay mën a doon muy xam ne da ngay toppee, waaye doxoo ku ñuy toppee, comme da ngay baamu xaat sa julli gi. bi ci tegu tamit bi ngay julli, bu imaam ne wala daalliina nga ne amiin. amiin googa nga wax ko nag yeelu ko baax na, mooy mazhabu Malik. naka noonu tamit amiin nga biral ko mooy mazhabu imaam Ahmad. ñaari yëpp xadis rot na ci, bu ca waay def rek am na fu mu ko teg, waaye wax ga rek moo ci xam solo. ku ko wax amiin gannaaw bi imaam daanee, yonent bi nee na ku sa amiin dëppoog amiinu malaaka yi, yàlla jéggal la sa bakkaar yi. man waafaqa ta'miinahu ta'miinal malaayikati ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. kon nga xam ne amiin am na solo. am na riwaaya sax bu wax ne ida amina al imaamu fa aminu fa innahu man waafaqa, noonu la xadis bi waxee, man waafaqa ta'minuhu ta'minul imaami ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. kon mu ne seen ilimaan su leen jiiteetee bu ne wala daalliina, yéen ne leen amiin. ku sa amiin dëppoog amiinu malaaka ya,
ndax bu ngeen wax amin malaaka dañ koy waxandoor ak yow su boobaa pon nag ku sa amin dëppoog aminu malaaka ya rek nga da yàlla jéggal say bàkkaar te jàpp naa ne ñun ñëpp sax suñ amin yi mën naa dëppoog ñoom ndax malaaka yi tamit nag gannaaw bi imaam ne wala daalina la ñuy door a wax amin ñun tamit foofu lañ koy door a waxee kon bu ñu xàndee rek yàlla mën nañoo jéggal suñu bàkkaar yi kon lii tamit dafay ñaax nit ki di jullee ji ci mbooloo ndax bu yow kenn taxul mu wax ko waaye dafa ne bu la sa imaam jiitee jàng fatiha ba ne wala daalina su boobaa yow nag ci ngay door a mën a wax amin ku sa amin dëppoog aminu malaaka kon nga déggee ci ne jullig mbooloo ba tey moom la xadis boobu di junji nga xam ne xam na njëriñ lool beneen riwaaya bi sax da koo bañ ngeen koo leer ne ida aminal imaamu fa aminu bu imaam ne amin wax leen amin ndax ilimaan bu la jiitee muy julleeg yeelu bu daangee fatiha mën naa wax amin yow tamit boo jàngee sa fatiha waxal amin su fekkee biral la imaam ñaari werante moo ci xam ci mazhabu Malik warta wax amin maa moom yaa ko koy waxal yeneen mazahib yi nag moom mën naa wax amin sax te mu wax ko nànk même mazhab bi ci biiram am nañu wax ne mën naa wax amin mu wax ko nànk maamu bi ñoom doon koo wax nañ koy mën a waxee ña koy yelu wax ko ña koy mën a biral tamit biral ko ndax ñaar yëpp xam na hadis bi ci tegu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bokk na ci li kafaara bakkaar mooy góorgóorlu doxee sa tànk yi jëm ca jàkka ja waxtu wi jot nga jàpp lu sell jéegu say tànk jëm ca jàkka ja dox googa ngay dox rek dañ la ciy jéggal sa bàkkaar yi nga xam ne moom nga defoon kooku ba tey hadis la boo demee ci sahihu ibnu xusaymata wax na ko Usmaan ne man maa dégg sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul man tawaddaa fa asbagha alwudu'a thumma masha ila salatin maktubatin fa sallaha ma'a al-imami ghufira lahu dhanbuhu mu ne képp koo xamee na ni jàpp nga njàpp lu mat sëkk dëgg sa tànk yi jëm ci julli guñ farataal nga julli ko ànd ak ilimaan kon su boobaa dañ lay jéggal sa bàkkaar yi kon dox ga dana waral jéggal julli ndoor ak ilimaan dana waral jéggal waxul julli yow kenn de te jamono ji dañoo xam feebar ak li ëpp ci jullit ñi taamuwuñ jàkka rawatina ci suñu réew yi da ngay dëkk boo dem maanaam boo demee dañ lay wax dëkk bi yëpp ay jullit lañ jàkka gi ne du dëgg de wallahi bu la fi tàkkusaan xam nga xam ne du dëgg ñetti paa ngay gis sàppe su heggut bu la fa suba fekkee waxi nopp ñëpp nga seen kër ya ñeen ñi ànd ak seen njaboot yi nelaw rek jigéen ñaa ngi noonu rek seen yoon nekku ci su ko defee na bala ngaa dee ñu ne dëkk bi yëpp jullit lañ jàkka gi ne du dëgg de ñi ma xam mooy ñi nga xam ne ñoo ñëw ci jàkka gi di ko dundal innama ya'muru masajid allahi man amana billahi wal yawmil akhir kon loolu dafa jar a bàyyi xel bokk na ci liy kafaara bakkaar fexe ba dundal sàppe su njëkk sàppe su njëkk ku ko bëgg a dundal da ngay teel a dem yër yooyu di nekk ci diggante yi nga fexe ba fatt ko mbooleem yër yu ñuy fatt mooy dox jëm ci sàppe bu ñuy fatt ci ëpp doole jéego daw jëm ci xare ut koo dëbbu mbaak moytu ku la dëbbu li muy foor mottali sàppe bu matutoon wala sàppe bu am benn turu nga fexee ñëw fatt ko taxaw fa moo ëpp doole ci mboolem yër yu ñuy fatt moo ëpp doole bu xare moo ëpp doole beneen bu dul xare kon nag ku bëgg yàlla jéggale say bàkkaar bokk na ci taamiru safil awwal fi salaati wa saddil furji kooku andi na ko bizaar ci isnaad boo xam ne bu baax la ci mu jëlee ko ci abi juhayfa mu ne yonentu bee wax ne man sadda furjatan fi safi ghufira lahu képp koo xam ne mëdd nga ab yër ci jàkka ci sàppe yàlla jéggale say bàkkaar kon moo tax bala ngaa kàbbaar xoolal sàppe bi la féetee kanam bu laajee nga dem war koo renforcer mu mën a fees demal foofa moo gën ngay kàbbaar diggante bay nekk ndax foofa mooy place su seytaane bu amoon place ki jàkka yi foofa sàppe yu heggut yi ak sàppe yi nga xam ne dafa am ay turu yu fa nekk ak sàppe yu dëng yi foofa lay seytaane di jaaree di féewale suñu xol yi di def ay turu ci diggante ya moo tax sàppe yi bi mu dëngee ba léegi moo tax dëngoo yi bëri ku bëgg a dëkk ba juboo nañ fexe seen sàppe yee jub waaye bu dëkk ba sàppe ya dëngee rek xol ya dëngoo moo tax léegi ilimaan yaag
maa moom yaag ñu ci bëri jubootuñ sàppe yaa jubut rawatina suñ jàkka yi lu ne nga cay dégg ilimaan jàng maa moom jàngay xeex ci 1000 francs takk nañ sëy ba waroon na koo joxut ko dóor na ko dem nañ ci yoon xamuñu ne gàccal nañ ilimaan yi de gàcce gu rëy la soo bëggee teraanga demal nga liggéey waaye jàkka ji ñaar téeméer ak juróom-benn téeméer lu mu la mën a wàññi tous la mën lu mu la mën a dara nit dafay gëm boppam taag ilimaan bu la ko yàlla xasee def mbooleem xeeti fal yi jox na la ko jox na la gu njëkk jox na la gu mujj yaa njëkk ci liir yi yaa mujj ci néew yi loolu doy na teraanga moo tax yonentu yàlla Ibrahima ba ko yàlla defee ilimaan mu ne bu ma génnati de sama njaboot gi maa ngi ñoom ba yawmal qiyaam inni jaa'iluka linnaasi imaaman qaala wa min zurriyati yàlla na ko nag qaala laa yanaalu ahdiya zaalimiin te yàlla ko am fulla la su ko defee kon nag bokk na ci kafaara bàkkaar gannaaw bi nga jullee suba ba pare nga toog ca place booba di tudd yàlla di jàng alquran di sikkar di ñaan yaa xam loo fa nekkee lu lay delloo ci yàlla rek ba jant ba fenk ba yor bay dugg nga julli sa ñaari rakkaa yi fay nange te la ca gën a bari mooy fukki rakkaa ak ñaar la ca gën a néew mooy ñaari rakkaa di benn sëlmal nga doora nag booy xëyi booy dem feneen dem defi ko loola daal ni mu bëree yool te ku ko def tamit sa bàkkaar yu njëkk yépp yàlla jéggal la ko mooy julli nga rekk toog di jàng alquran wala nga téye sa kurus di tudd yàlla baa ngay jéggalu baa ngay def salaatu ala nabi ba jant ba fenk su ko defee nga bàyyi ba mu yëkkati ko tuuti nga julli say rakkaay fay nange looy def nga door a dem defi ko saxaaba yi ñu bëri nañ def dañu nekk si jàkka ja ba waxtu woo jot ñu julli seen rakkaay fay nange door a jaaree noonu xëy duñ demaat sax seen kër ya ndax bu ñuy waaj ca fajar ga la ñu yóbbuwaale seen bagage ya ngir xiwu réew yi nga xam ne boo demee tamit saawiya Cheikh na Tijaani Sharif suñu jullee suba par dañ la ma wasifa ma bu ñuy wasifa way jeex rek ñu hubbi kaamil ba jàng ñaari hisib ñëpp di ko waxandoor bala ñoo pare rek yor bay dugg paraska ñu julli seen ñaar rakka ñuy xëy jaar noonu dem xëyi ma ne ndaw xëy buy barke waaye xëy boo xam ne borom dafa nelaw ba biddanti dem raggu ji jàpput sax julliwut wala kay bu jullee tamit fekk na daruri yu ba passé na mu may laaj naan dañ ko war a yeelaw dañ ko war a biral ma ne ko dañ ko war a biral ànd ak gàcca waaw mag mu tollu toog ba biddanti ngay door julli naan dama koy yeelaw nangam ak nangam biral ko waaye danga ci am gàcca nag heure boobu kenn waru koo nelaw sayyidatuna Aïcha tëdd na ko sax yonent bi ñëw ne ko jugal ba jant bi fenk ndax heure boobu ki la ñuy séddale wërsëg yi yàlla nag xam na fulla ju day nii balaa jox ñi tëdd jox ñi taxaw balaa jox ñi tëdd jox ñi toog heure boobu nag bu la fekkee nga taxaw ñi man laa sedd bu la fekkee nga tëdd foo jëlee wërsëg naa ñenn ngi nag xale yu góor yu bari leen taxawu munu ñoo am dara fu nañu dem déposé fi ay CV fu nañu dem fa yow da ngay toog guddi gi yëpp ngay wër di wut ku la dóor nga fay ko ba guddi gi sori ay 4 heures ngay doon di tëdd doo julli suba nekk fa nelaw ba 10 heures jëm midi ngay door a lijjanti 100 francs yooyu gëndee ndékki xam nga ne yow heure yi ñu war a séddale wërsëg yëpp yaa ngi nelaw doo xam dara da ngay torox julli juhoo fajar sa yoon nekku ci ngay nelaw rek bu defee kon loolu baaxut nañuy bàyyi xel bu baax a baax ci diine ji bàyyi xel ci def santaane yàlla yi góorgóorlu ci waajur yi tamit nañ ci dimbale doom yi ku baax rek dañ laa dimbale yàlla indiwut ku dul jariñ te koo taxawoo mu jariñ nañ ci taxaw bu baax a baax kon julleeg yor lu baax a baax la soo xeewoo ba julleeg suba soo ko mënee nexal ci lu lay delloo ci yàlla ci jàng alquran mu ca gën heure boobu sax jàng ci alquran yool bu rëy nga ca waxoon naa leen ko ba ñuy nekkee ci jàngam alquran ma téeméeri aaya yaak yool bu rëy ba ca ne nga nekk ca loola la nga man ba bër set nga door a julli sa ñaari rakkaay yor booy xëyi door a dem xëyi ku ko def xaraja min zunubihi ka yawmin waladatu ummuhu la zanba la yonentoo ko wax mu ne ku ko def da nga set ci bàkkaar ba mel ni keroog bala sa yaay juddoo ba nga juddoo ki sa yaay xam nga loolu lu rëy la bokk na ci kafaara bàkkaar yu ñuy wax mooy foo julleetee ba sëlmal rek julleeg farata loo yàkkamti ñaar yi def ci benn neel astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum ñetti yoon bu ngil ko pare wax ko ñett
takusaan timis gee suba astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwal hayyul qayyum ñetti yoon gannaaw boo juleeg farata gu ne nga wax ko yàlla jéggal la say bàkkaar naka noonu boo juleeg farata ba pare nga tasab subhanallah walhamdulillahi wallahu akbar loola nga wax ko mu nekk téeméer bu manki benn nga mottalee ko la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir téeméer ba mat yàlla jéggal sa bàkkaar yépp kon heure boo julleetee nga tasab yooya tamit day tax ñu jéggal sa bàkkaar yi kon nga xam ne kon am na solo yooyu yëpp am na solo xadisab ku julli ba pare bala ngaa jugee koo foofa nga ne astaghfirullah azim alladi la ilaha illa huwal hayyul qayyum yàlla jéggal say bàkkaar loola imaamu tirmisi yu moo indi xadis ba tax na wax na ne man qaala astaghfirullah azim alladi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayhi thalatha maratin dubura kulli salatin ghufira lahu wa in kaana farra min as-sahfi yonentu bi nee na képp koo xam ne gannaaw bi nga jullee ba pare julleeg farata wax nga astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwal hayyul qayyum ñetti yoon sa bàkkaar yi nga xamoon yëpp yàlla jéggal ñu doon di am nga bàkkaar bu day ni ku dem xare xoole dem xare daw bokk na ci bàkkaar yi gën a mag ànd ak loolu lépp soo ko defee ñu jéggal say bàkkaar baqiyaatu saalihaat di tasab te mooy way xiw yu des ya lu ama am solo la muslim moo wax ne déggee nañ jëlee nañ ci abi hurayrata mu ne man sabbaha allaha fi duburi kulli salatin salaasan wa salaasin wa hamadallaha salaasan wa hamidallaha salaasan wa salaasin wa kabbarallaha salaasan wa salaasin fa tilka tis'atun wa tis'un wa qala tamamal mi'ati allahu akbar la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir xufirat xataayaahu wa in kaanat misla zabadil bahri abi hurayra nee na maa dégg ci yonantu bin mu ne ku julleeg farata ba pare tasab ne subhanallah fanweeri yoon ak ñett walhamdulillah fanweeri yoon ak ñett wallahu akbar fanweeri yoon ak ñett muy téeméer bu manki benn nga mottalee benn ba ne allahu akbar la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir mu ne sa bàkkaar yi bu tolloo ni peppi ndoxu géej gi bari ba mel ni peppi ndoxu géej gi waxuma la géeju Ndakaaru gi de géej yëpp bu ñu leen dagalee nga xam pepp bàkkaar yi toll ni peppi ndox ma yëpp boo waxee lii gannaaw julli gu ne yàlla jéggal sa bàkkaar yëpp kon xam nga ni lii xam na doole yàlla bëgg na ñëpp dem aljana ndax pare nañ ngir dem nag mooy wax ji naka noonu julleeg yoor gannaaw bi jant bi fenkee ba dox yëkkatiku nga julli ko lu xam doole la day kafaara bàkkaar feek julleegoo tusubaar rek mën nañ ko faa julli ñaari rakka moo ca gën a néew gannaaw fatiha loo jàng baax na la ca gën a bëri mooy fukki rakka ak ñaar di juróom benn sëlmal su ma ne ñaari rakka nag mooy benn sëlmal suñ ne ñaari rakka mooy ñeenti sëlmal su ko defee buñ ne maanaam fukki rakka ak ñaar mooy juróom benn sëlmal ndax ñaari rakka nga am sëlmal muy benn rek nga amaat yeneen ñaar sëlmal muy ñaar rek nga amaat yeneen ñaar sëlmal muy ñett rek moom ku ko def doonte le ñaari rakka dong nga def muy benn sëlmal nga takkoo ko yàlla jéggal la sa bàkkaar yépp soo mënee góorgóorlu na nga def ñeent muy ñaari sëlmal wala nga def juróom benn muy ñetti sëlmal nu mu gën a bëree gën a baax wax nañ ne tamit ku ca jàng boo fexee bu doon ñaari rakka nga fexe ba benn rakka ba nga jàng ca fatiha ayatul kursi yu fukki yoon beneen rakka ba nga jàng fatiha qul wallahu fukki yoon yonentu bi nee na da nga am ngërmande yàlla te li ñuy sàkku yëm nag mooy ngërmande yàlla ko xas xam ngërmande yàlla loo ñàkkati wa ridwaanu minallaahi akbar yërmande ju tuuti ngërmande yàlla ju tuuti moo gën lu dul moom kon sa julleeg fay nangi yi fexeel ba am loo ca xaaj boo xam ne rakka boo xam ne ñaar rakka yoo xam ne benn ba fatiha ak fukki ayatul kursi yu nga rukkoo sujjóot jugaat fatiha qul wallahu fukk ku ko def takkoo ko da nga xam ngërmande yàlla te xam nga loolu xam na doole jar na sonne bu baax a baax imaamu kën soo siiw wax na tamit ne gannaaw bi nga julleeg yor joxe na ca ñaan gu am solo mu ne ku ko man gannaaw bi nga julleeg yor ba pare ngay wax ne yow yàlla nga tuutil àdduna ci samay bët màggal sa màgg gi ci sama xol bi yàlla nga ma dëppaleeg sa ngërmande yàlla nga ma rey ci sa diine ji ak topp la soo ma namee rey mu ne lii ku ko wax tamit yool bu rëy ngay am
allahumma saghiri dunya fi a'yunina wa azim jalalaka fi qulubina wa wafiqna li mardatika wa amitna ala dinika wa taatika ne loolu yool bu rëy rëy imaamu Kansuusi moo ko joxoon benn taalibeem moom tamit ñu ngi ko jëlee ci imaam Ahmad ci hadis yonantu bi lañ ko moom tamit mu jëlee ko ci imaam Ahmad ibnu Hanbal moo ko andi moom tamit mu jëlee ko ci hadisu yonantu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon yëpp ay yool yoo xam njariñ la bokk na ci kafaara bàkkaar fukkeel baak ñeent mooy salaatu tasbih na yàgg nañ koo wax moom la yonantu bi xoowoon bàyyi taxam ba Abbas ne ko Abbas doo ñëw ma may la wala ma jox la loo xam ne soo ko defee ñu jéggale sa bàkkaar yu njëkk yi ak yu mujj yi nga tay ak yi nga tayut yi nga xam ak yi nga xamut yu mag yeeg yu ndaw yi yu feeñ yeeg yu nëbbu yi Abbas ne ko soxla naa ko kay ñun tamit ñu ne ko soxla nañ ko mu jox ko Abbas joxaale ñu ko mu ne ko Abbas julli gi ma bëgg laa jox te boo ko defee jéggale sa bàkkaar yi maa ngi lay ñaan soo ko mënee sa dund gi yépp nga def ko ci benn yoon boo ko mënut soo ko mënoon ba du set benn soo ko mënut semaine bu ne benn soo ko mënut weer wu ne benn soo ko mënut xat mu ne benn yoon soo ko mënut sa dund gi yépp nga fexe ba def ko ci benn yoon nan la mu ne ko da ngay kàbbaar xamul liqaam xamul dara naafila xamul liqaam kàbbaaral rek nga wax ne allahu akbar jàng fatiha ak saar woo mokkal baax na su paree nag ba fatiha ak saar wa jeex bala ngaa def dara waxal subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar boo ko doone wala hawla wala quwwata tamit baax na mën nañoo ànd nga wax ko fukki yoon ak juróom gannaaw fatiha ak saar wa su paree nga rukkoo wax ko fukki yoon su paree nga sigg ca rukkoo ba wax sami Allahu liman hamida wax loolu ma wax fukki yoon subhanallah walhamdulillah wala ilaha wala akbar nga sujjoot wax ko fukki yoon toogaat wax ko fukki yoon sujjootaat wax ko fukki yoon toogaat ca sujjoot ba wax ko fukki yoon gannaaw sujjootam ñaare ba foofu jalsatul istiraaha la soo calculé lii juróom ñaar fukki sàbbal lay doon ak juróom waaye boo ko bëggee tënk gannaaw fatiha ak saar rek mooy fukk ak juróom bu ko moyee loo defati rek fukk la benn rakkaa bi noonu muy benn bu ñaareel ba tamit comme noonu rek la jug nga rek jàng fatiha ak saar wax nga subhanallah walhamdulillah wala ilaha wallahu akbar gannaaw fatiha ak saar fukki yoon ak juróom nga ru ko waxati ko fukk siggi waxati ko fukk sujjóot wax ko fukk sujjóot toog fa wax ko fukk sujjóotaat wax ko fukk toogaat fa wax ko fukk taaya sëlmal comme jullee guddi la jullee guddi ñaari rakkaa la yonentoo ko wax masna salaatul layli masna nga xam ñaari rakkaa sëlmal jugaat tamit defee ko comme ni nga defee ñaari rakkaa yu njëkk yi lii boo calculé sàbbaal ya ñetti téeméeri sàbbaal la lay jox ndax juróom-ñaar fukk ak juróom ba muy ñeenti yoon boo ko jëlee 75 fois 4 dafay nekk 300 lii nag ku ko def yàlla jéggale sa bàkkaar yu njëkk yi yu mujj yi yu tay yi nga tayut yi nga xam yi nga xamul lii yomb na nag ni nga góorgóorlu ba mën a dugal crédit xam sa bonus bi fi mu toll xam liñ la envoyé ci ay message genn wàllam boo ko defee man lii soo ko mënee nag loo sugg soxla dee ko def guddeeg dimanche ba sedd altine baax na moo ëpp leer ak guddeeg aju maanaam alxames ba sedd di ajjuma nga takkoo ko rek bu ko bàyyi mukk ba ngay deexee ndax bàkkaar yi dafa bëri nga takkoo salaatu tasbih gi yonantu bi jàngal Abbas waaye riwaayaat yu bëree ci ne am na ki ñoo xam ne dañuy tànn buñ koy def soo waxee ne soo defee allahu akbar boo kabaaree rek da ngay wax allahu akbar fukki yoon foofa bala ngaa jàng fatiha ak saar soo defee fatiha ak saar nga def fa fukki yoon ak juróom pour loolu léegi loo ko namm ca rakkaa bu njëkk ba ak ca rakkaa bu ñetteel ba ca beneen rakkaa ba mooy pour mu dàqal la mu dindi la jalsatul istiraaha ba nga xam ne bu sujjootam ñaareel doo toogaat foofa ba tey tamit boo ko julee noonu baax na waaye riwaaya bii ma njëkk laa wax moom la ko yonantu bi joxee Abbas boo gisee ko def bale tamit ba tey baax na mooy kàbbaar rek wax sàbbaal yi fukki yoon ak juróom fukki yoon kon jàng faatiha ak saar wax ko fukki yoon ak juróom nga xam ne bu demee ba ca sujjootam ñaareel ba bu sujjootee ca biir sujjoot ba wax ko bu jugee rek day jug taxaw du toogaat foofa di ko waxaat ndax yóbbu xale woon na ko avant muy jàng faatiha ak saar nga xam ne juróom-ñaar fukki yaa juróom ba tey manqué wut loola kon da nga koo jiital rek noona dañ ko ciy def ci ñenn ñi boo demee ci duratul xarida ñetti façon julli la ko indee ci façon kàbbaaree fañ koy dugal waaye bi ma la njëkk a wax nag mooy cosaan bi moom la yonantu bi joxoon Abbas kon salaatu tasbiya ngoog foor na lool ku ko man dee ko julli yéen jigéen ñi góorgóorlu leen ci déegi dafa gaaw
yéen mag ñi góorgóorlu leen ci, yéen ndaw ñi bu leen ko bàyyee dégg xàmmeetut mag ak xale ñëpp a ko doon géngante yàlla far séddale ñu ko. ba mu njëkkee ñëw kat ñu feebar ñee ko taxoon a jug gaa yi ne ñun feebar nañ waaye sonn guñu, ñu ne yóbbu leen ko ki ñu sonn, ñu ne sonn nañ waaye ñun bëgg ñoo dem, ñu ne yóbbu leen ko ca mag ña. bañ ko gaaralee xale yi ne ñoom lu baaxul ñu ne yóbbu leen ko ci paa yi wuñ mag ñi dara jàmm. mag ñi ne ñun sonn nañ waaye bëgg ñoo dem, yóbbu leen ko ci xale yi xamagut àdduna. xale yi ne soxlaa guñ ko, yàlla ne kon ñëpp a koy géngante jox leen ko. moo tax dee dana jàpp ci ku feebar ak ku wér ak ku xale mag ak ndaw ak jigéen ñëpp danañ dee. kon mu ngoog bokk na ci kafaara bàkkaar bari loo julli ci yonantu bi. julli ci yonantu bi moo gaaw ci kafaara bàkkaar, day lakk bàkkaar comme ni safar di lakkee ñax, rawatina julleeg salaatul fatihi soo koy jàng sa bàkkaar yi day lakku comme ni ñax ni ko safara di lakkee. moo tax lu waay man ci góorgóorlu na góorgóorlu ci bëri lu muy julli ci sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kooku mooy fukkeeli kafaara bi ak juróom. bokk na ci wax ji yonent bi waxoon, benn waaye ñëw tawat ko ne ko dama bëri bàkkaar de bay jooy. yonent bi ne ko waxal lii: allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali. waaje wax ko benn, mu ne ko waxaat ko, mu ne ko ñaar, mu waxaat ko ba mu ñett, mu ne ko doy na, sa bàkkaar yi yàlla jéggal na la ko. moo tax ñaan gu Cheikh na Tijaani fonkoon la ak suñ mag ñi: allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali. lu mu gàtt-gàtt nga jàng ko ñetti yoon suba gi, lu mu gàtt-gàtt nga jàng ko ñetti yoon ci ngoon gi. soo mënee def lu ko ëpp nag mu gën a baaxati. lu baax a baax la, gàtt na lool, yomb na lool. allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali. ku ko wax rek yàlla jégal sa bàkkaar yi. loolu kon baax na. bokk na ci ñuy wax boo lekkee ñam ba pare mbaa nga naan ndox nga ne alhamdulillah. xanaa loolu ñëpp mën nañ ko. alhamdulillah boo ci mënee doole alhamdulillah li fi at'amani wa asba'ani wa asqani wa arwani, mooy maa ngi sant yàlla mi ma lekk loo ñam bi moo ma lexal, yàlla mi nga xam ne moo ma jox ndox ma naan ba màndi, moo ma nàndal. nga wax lii rek ñetti yoon ñu jéggal sa bàkkaar yi. kon bu lekkati ba bëgg a dee te santuloo yàlla. bari na koo xam ne nii ma ngay lekk te amatul, bëgg na lekk te xamul lum lekk. am na ko xam lum lekk te mënutut koo lekkati. ndax jamono ji li may wax rek, bu kenn ñee kenn, ñi mën a jeexal ganaar ñëpp foor ca mënuñoo xamul njëgu ganaar. waaye tamit ñi xam njëgu ganaar ñëpp man koo añee man koo reeree mënutuñ koo jeexal. kon ku tene kenn dafa tene kenn. ba ngay mën a lekk amoo loo lekk, ba nga xamee loo lekk mënutoo lekkati. lii rek mooy àdduna. kenn tenewut kenn. ñi mën a lekk ñëpp xamuñ luñ lekk, ñi mënta lekk ñëpp ñi ngeeg luñ lekk. kenn tenewut kenn. lii rek mooy àdduna. kon nag yow bu la yàlla mayee nga mën a lekk, xam loo lekk ak lu mën a doon, bu ko xeeb, santal yàlla. ñeleŋ laak, maafe laak, mbaxal laak, ceeb laak, maa ngi sax jéem a lim lekk yi ma ci xam bariwut, daanaka yooyu sax laa ci gën a xam. maa boo ko waxoon ab si mu limal la yëpp, waaye lu ci mën a xam loo mën a lekk nga naan daal waxal ne alhamdulillah. bu sa xali wa guddee laajteel nga ne alhamdulillah li fi at'amani wa ashba'ani wa asqani wa arwani. am na riwaaya bu ne wa saqani wa arwani. ñaar yëpp baax na. soo ko defee yàlla jégal sa bàkkaar yi. loolu baax na. boo demee sunanu abi daawuda moo ko wax, mu ne képp ku lekk ñam ne alhamdulillah li fi at'amani hadha at-ta'ami wa razaqani min ghayri hawlin minni wala quwwa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhara. lii sax gis nga ni ma xamee doole, sa bàkkaar yu njëkk yaag yu mujj yëpp lañ lay jéggal. lekk ba pare naan ne alhamdulillah. bu sa xaliwa guddee nga yokku ca alhamdulillah li fi at'amani hadha at-ta'am wa razaqani min ghayri hawlin minni wala quwwa. wala nga ne alhamdulillah li fi at'amani wa ashba'ani wa asqani wa arwani. yàlla jéggal sa bàkkaar yu njëkk yaag yu mujj yëpp. ko xam na doole. bokk na ci kafaara bàkkaar fukk baak juróom-ñett: subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa wala akbar wala hawla wala quwwata illa billahi mil'a ma alima wa adada ma alima wa zinata ma alima. boo demee ci jaamim nu musri mu ne képp ko wax lii benn yoon yàlla defal la juróomi yëf. bi ci njëkk, yàlla dana la bind nga bokk ca tuddukatu yàlla ñu bëri ña. tax alquran wax ne wa dhakirina la kathiran wa dhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran aziman.
ñaareel ba képp kuy wax lii su boobaa yàlla dana la defal da nga nekk koo xam ne yaa gën ku fanaanoo di tudd yàlla ak lu mu ko mën tuddee te fekk tuddeewut ko nii ci guddi gi ak bëccëg bi. naka noonu tamit képp koo xam ne wax nga lii yàlla dana la xool ba ta biir ma ne boo xam ne dootu la mbugalati mukk. képp koo xam ne wax nga lii ba tey jaaminu musir yi nee na sa bàkkaar yi day wadd ci yow comme ni xobi garab yu wow bu ko ngelaw duggee na muy waddee. waaye mu ne tamit keneen ku wax lii képp ku wax lii yàlla dana la defal ak séet ak céet na mi ngi mel ni kuñ ne may nañ la séet tey na muy neexee ci yow na nga koy bëggee yow nag da nga xam ak céet ak céetale ci sab séet maanaam ci aljana ku ko wax rek xam nga séet ci aljana kon xam nga baax na. subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim mil'a ma alima wa adada ma alima wa zinata ma alima. soo miinee lu ñuy tuddee musabbaatil ashri lii ñaan gi mi ngi ci muy fukk yi nga xam ne dañ leen di juróom-ñaaral yooyu yëpp boo demee ci bii ma nga ci nga xam ne yaa ngi koy boon fatiha juróom-ñaari yoon maanaam naasi juróom-ñaar falaqi juróom-ñaar qul walaahu muy ixlaas juróom-ñaar qul yaal kaafiruna juróom-ñaar ayatul kursi juróom-ñaar alquran nga jeex ñetti juróom-ñaar yi muy ci juróom-ñaar ya ci des yëpp nag ay ñaan la subhanallah gi ci la bokk moo ñëw juróom-ñetteel ko subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa wala akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim mil'a ma alima wa adada ma alima wa zinata ma alima ku ko wax ñetti yoon rek yàlla defal la juróomi yëf boole la ci ngi tudd yàlla lu bëree bëri te ñooñu aljana lañ jëm ahadallahu lahum maghfiratan wa ajran azima al-quran wax yàlla defal la loo xamee ne ni ku ko fanaanoo woon a jaamu wala nga xendoo koo jaamu te jaamu woo ko ci wàllu wi du xam lu xam li nga xam yàlla xool la bëtab yërmande boo xam dootu la mbugalati mukk say bàkkaar di wadd ba mel ni garab gu wow ngelaw la ñëw dugg ko na muy waddee yàlla defal la ak séet nga am séet ci aljana saa yoo waxee lii xam nga loolu kon baax na. kon maa ngeeg yow ci fukk ak juróom-ñaar ci kafaara bàkkaar xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wi insha allahu rabbi ma sof ak yow li ma sos ak yow ci yi kafaara bàkkaar dama bëgg man ak yéen ñëpp yàlla jéggal ñu suñ bàkkaar yi ndax ñun ñëpp ñi bokk dugg aljana di fàttaliku di waxtaan nañ nekkee woon fii ci àdduna ndax kat ku fees ak tepp ci sa kanam borom ak i bàkkaar bu la ca toppee at la yóbbu la safara waaye xam nga léeg-léeg te nit ki def garaawaali gu rëy mu am décret buñ ko jaarale kenn du ko toppati dara nit ñi mujj loolu lépp annulé ko comme nit a man loola yàlla mi nga xam ne moo nital nit mën na lu ëpp loola moo tax nag yëpp nekk ay yoon yoo xam ne boo ca jaaree yàlla jéggal la say bàkkaar jar naa hittihu jar naa sonne jar na fanaan jar na yendu jar na di ko jàng dem ci ilimaan ji la gën a jege mu xamal la ko ci borom xam-xam nga mën di ci hittihu di ko jaamu yàlla ndax kat kenn du fooyee diineem. yal na yàlla boole defal ñu jàmm yal na yàlla boole defal ñu sutura defal ñu naataange xéewal bunti wërsëg yi musal ñu ci mboole musiba yeeg balaa yi musal ñu ci nattu yeeg gàllankoor yi may ñu xal jana ji nga xam ne mooy tekki xay jeex na te xal jana sax di ko ñaan baax na ndax saa yoo ñaanee xal jana ba man ñetti yoon xal jana day taxaw ne yow tamit yàlla na ma la yàlla may ñu ne ko ndokk saa yoo musloo yàlla ne yow yàlla nga ñu musal ci safara ba muy ñetti yoon safara ne yàlla na ma yàlla musal ci yow ñu ne ko loolu lañ bëggoon a dégg moo tax kon booy ñaanti aljana lu mu gàtt na man ñetti yoon sooy musloote yàlla ci safara lu mu gàtt na man ñetti yoon moo tax kon yooyu jar na bàyyi xel nañ ci sonn di ko taxawee di sàkku niñ muslu ci yàlla tabaarakallaahu muslu ci musiba yeeg balaa yeeg nattu yeeg gàllankoor yi yàlla boole may ñu boppam tàbbal ñu aljana bilaa xeqaa wala xisaab bu ñu yàlla topp dara boole ngi jaxawulaa ilal janna laa ubaali yàlla nañ ko yàlla bool defal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bi nga seetaane vidéo ba pare fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi